ci lay directeur salaamaaleykum Séni ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam sëñ Moustapha. ñu ngi lay fay encore une fois di la féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Walfquotidien tey def nañ ko. muy benn mbir moo xam ne tey Touba gépp moom la ñuy waxtaanee. ndax umpale woon Cissé fii la fekk baax. te it lépp lu ko laal day yitteel askan wi. mu mel ni da ngeen a bind ne dafa am benn audio boo xam ne waxtu la te li ci génn yéen déglu ngeen ko xam ngeen ko yéen a ngeeg audio bi yëngal na réew mi ndax mën nga ñu dellusiwaatal ci mbir yi lan moo ci ne ak naka ngeen ko dundee mbir mi daal lu ci xew lan mooy xew-xew bi. waaw Mamadou ñu ngi lay nuyu di nuyu sa auditeur Walf FM Touba yëpp. waaw comme ni nga ko waxee macha allah déglu nañu audio bi nga xam ne nii du audio WhatsApp waaye conversation téléphone maanaam jokkoo téléphone boo xam ne dañ ko enregistré. entre Moustapha Cissé ak l'ancien ministre Yakham Mbaye. Yakham Mbaye yaakaar naa ne junju na ko moom mooy directeur général Soleil junju na ko temps yi passé si ay benn entretien bu mu amoon. wax ne am na yeneen audio yoo xam ne génnul waaye ñoo gën a bon yi jot a génn nit ñi am ko. waaw yàlla nag sunu borom def na à travers ces sources Walfquotidien jot na déglu yorul audio bi nag waaye daf ko jot a déglu. bi nga xam ne nii jege na waxtu. di boo xam ne nii peut-être moo ci ëpp ay révélation yoo xam ne nii ci état bi la jëm. te révélation yooyu macha allah yooyu moom dañu ñaan yàlla mu bañ a génn ci réew mi. ndax bu génnee ci réew mi dina indi ay enquête ak ay révélation ak yu bëri yoo xam ne ni daal vraiment dafay tardel réew mi te jaru ko. donc nag yu si bëri yëg yoo xam ne nii ñun dañu ko jot a dégluloo rek ñu déglu ko waaye binduñu ko waxuñu ne diw la dañuy ñëw dégluloo ñu ko amuñu sax son bi. ñu dégluloo ñu ko waaye liñ ci dégg. macha allah suñu yar ak tegginuwul. ñu di ko teg di ko wax ci média. déedéet kay. waaw loolu nag liñ ci mën alerte rek mooy alerter l'opinion ak les autorités. pour que ñu def lu ñu mën pour que audio boobu ay saytaane wala ay nit yoo xam ne. bëgguñu jàmm. teg ci loxo parce que buñ ci tegee loxo bëgg partager ko moom vraiment. dina am ay révélation yoo xam ne dina yàqal ñu bëri wala mu yàq xel ci ñu bëri. ndax am na ci loo xam ne mën nañ koo wax ci rajo ci li nga ci dégg yow loo xam ne mënees na koo wax ci rajo. li nga ci dégg daal kenn mënul ko wax ci rajo liñ ci jot a dégg daal. li ma mën a wax ci rajo mooy que ne te bind nañ ko mooy que ne Cissé nee na. digganteem ak Macky Sall dina mel ni diggante Demba War ak Lat Dior. waaw ko Macky Sall na rek enterré moom moo koy enterré. waaw loolu daal lañ ci mën a waxagum ci loo xam ne nii ay kii la ay wax la si yoo xam ne nii vraiment dégg nañ ko ci conversation boobu nga xam ne jege na waxtu macha allah te moom la Walfquotidien tey xëy proposé ay lecteurs am. ak di jéem a alerter. ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te waruñoo fexe dara lu ñaaw am ci réew mi wala wax ju ñaaw wala lu bon am ci réew mi. waaw directeur jàmm rek moo ñu tax a jóg. dañ leen di féliciter ci professionnalisme boobu ngeen def mais tey jii ndax après bi ngeen génnee journal bi ngeen génnee article boobu naka ngeen ko dundee ndax amul ay pression wala ay kilifa yu leen di jéem a approché pour jéem a am mbir meex yooyu. waaw macha allah comme d'habitude gisaguñu ba fii ñuy wax ak yow gisaguñu benn pression boo xam ne mu ngi jëm ci ñun ndax réew mi vraiment lu ñu mënti wax aussi ay Sénégal yàlla may nañu. ay nit ñu jàng yoo xam ne ay ressources humaines yoo xam ne ni de qualité la. amul benn pression boo xam ne ni pouvoir bii ñu nekk nii nañu waxante dëgg nag. ñun de xam na ñëpp xam nañ ñu suñu taxawaay pouvoir bi. tout à fait waaye nag wax ko dëgg yàlla. ku nekk ak sa bàmmeel. gisuñu benn pression boo xam ne teg nañ ñu ko wax nañ ñu. li ci am nag mooy que ne téléphone bi moom macha allah ci suba ba léegi mu ngi explosé. ku nekk ngi woote yaakaar ne ñun dañu am son bi pour bëgg ñu déglu ko bëgg def lu nekk nit ñaa ngi vraiment di woote di yónneelu ay nit ñuy woote bëgg xam. nan la demee. waaye daal journaliste moom kenn du ko laaj yooyu sax waxuma laaj nag ba mu ko yorulee macha allah. léegi li ñu la bëgg a laaj mooy yow en tant que professionnel koo xam ne analyste politique nga di bind ci wàllum koom-koomu réew mi am comme Sénégal tamit lépp lu ci xew yaa ciy bind macha allah loo xamante ne kenn du ko dindi te Walfquotidien yi nekk journal bu ñu respecté yow lii naka nga ko jàngatee maanaam coow lii juddu ci